أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. dal leen ak jàmm ñu leen di dalal di leen tatagal di del saat ci programme terminal ñoo ngi nekkoon ci côté ad-dirasat al islamiyya ak lum lambo jeexaloon ne na ulumul quran kon tey li ñuy jël mooy madda bi mooy al mustalahul hadith mooy mustalahul hadith la ñuy jël tey mu nekk madda boo xam ne liñ ci jàng sax ci classe terminale bariwul waaye dafa xaw a compliqué xaw na jaxasoo tuuti moo tax danañ ñëw leeral ko leeral bu am solo incha allah ci yàlla maye tawfiq leeral boo xam ne yéen ñëpp da ngeen ko comprendre da ngeen ko dégg ba suñ leen ko laajee ngeen man ko wax ci olof man koy xam mu nekk xam-xam boo xam ne da ànd ak yéen ngeen garder ko ñun suñ objectif suñ hadaf yëpp loolu la dañoo bëgg muzakira bi nga comprendre ko ba nga xam ne day nekk xam-xam boo xam ne day des ci yow nga dégg ko ci wolof biñ la laajee lii nga mën wax ne lii mooy lii comme le imam Shafii waxoon ne ilmi ma'i haythuma yammamtu yanfa'uni qalbi wi'a'un lahu la batna sunduqi ba ila akhir al abyat loolu am solo ci xam-xam kon ubbi leen seen muzakira mustalah al hadith da ngeen gis ne mawdu bi ñuy njëkk a jàng mooy paas bu njëkk bi da ngeen gis ci kaw ñu def al i'tibar wal mutabaat wa shawahid kon li ñuy jàng tey mooy al i'tibar ak al mutabaatu ak al shahid lan mooy i'tibar lan mooy mutabaa ak lan mooy shahid loolu la ñuy jàng tey ci darsu bi kon li ñuy njëkk a am mooy taariful i'tibar al i'tibar suñ ko waxee mooy lan lughatan wa istilahan al-i'tibar masdar la mi ngi jóge ci baatu i'tabara arab day wax ne i'tabara ya'tabiru i'tibaran kon masdar la bu jóge ci baatu i'tabara بمعنى النظر في الأمور لمعرفة شيء آخر من جنسها mooy di xool ci mbir yi ngir mën a xam leneen loo xam ne moom la bokk xeet misaal benn mbir a ngi nii nga yor ko teg ko fii dem di gëstuwaat beneen mbir boo xam ne daa niroog moom daa bokk ak moom benn xeet mooy ngay wuti moromam ci gàttal amma suñu waxee al i'tibar istilahan mooy ci borom xam-xam mustalah al hadith suñu waxee i'tibar ñoom liñ ci namu mooy tatabbu'u turuqu hadithin farada bihi raawin li ma'rifati hal sharakahu ghayruhu aw la mooy topp yoonu xadis bi nga xam ne dafa wéet moo xam ne xadisul fard la bi nga xam ne raawi bi ko nettali moom daf ci wéet mooy moom kenn kese moom leen xamee xadis moom leen gis mu nettali ko léegi nag gëstu gi ñuy def di xool ba xam ndax raawi bi ñuy nettali xadis bi am na keneen ku ko nettali ku bokkut ak moom gëstu boobu loolu la ñuy tuddee al i'tibar kon da ngay xam ne al i'tibar amaliyatul bahth la ma dolli leeral mooy misaal su ma doon wax ma ne man mii dama indi benn xadis dama am benn xadis moo xam ne dama ka riwaaya ma jël xadis boobu nag teg ko nii léegi nag départ di gëstu ndax am na keneen ku riwaaya xadis bi keneen ku dul man gëstu googu ngay def loolu la ñuy tuddee al i'tibar kon i'tibar da ngay xam ne dawruhu róoram mooy lan mooy hay'atu tawassul ila al mutabaati wa shawahid mooy moom moo nekk yoon bi nga xam ne moom la ñuy jaar pour mën a yegg ci mutabaa mën a yegg ci shahid léegi nag ñu ñëw ci lan mooy mutabaa ak lan mooy shahid comme que i'tibar mooy yoon bi ñuy jaar ba mën a yegg ci mutabaa ba mën a yegg ci shahid yu jot nañu xam lan mooy al mutabaa ak lan mooy shahid al mutabaatu suñ ko waxee lughatan danañuy wax al mutabi' wala at tabi' wala al mutabaatu suñ ko waxee lughatan mooy masdaru taba'a yutabi'u mutaba'atan mi ngi jóge ci baatu taba'a yutabi'u mutaba'atan bi maana waafaqa mooy dëppoo ñu ne mbir mi dëppoo na ak mbir mi kon al mutaba'atu ci lugha mooy dëppoo amma suñu waxee al mutaba'atu istilahan ci borom xam-xam xadis yi mooy muwaafaqatu raawiyan axara fi riwaayatihi an shaykhihi aw man fawqahu ma'a al-ittihaadi fi saxaabi mooy raawi bi ku nettali xadis bi dëppoog beneen waay boo xam ne dafa nettali xadis bi ñi bokk ci même sëriñ biñ jëlee xadis ñoom ñaar ñu nettali xadis bi yëpp ñoo bokk même sëriñ biñ jëlee xadis kon loolu dañuy wax ne al mutabaat mooy al muwafaqat mooy ñoom ñaar dañoo dëppoo bokk fiñ jëlee wala tey sax kii dafa jëlee ci sëriñ bi kii ñëw jëlee ci sëriñ bi
wala mu jëlee ci sëriñ bi mooy lu passé sëriñ bi jëm kaw ba yegg ci saxaabi yi kum ci mëntu jëlee waaye daal ñoo bokk benn yoon kon loolu la ñuy tuddee almutaabaat ndax ñoo bokk benn yoon ñoom ñaar dañoo dëppoo ñoo bokk benn rootuwaay bu ma loolu la ko jox misaal ci olof comme lu gën a gàtt nga comprendre ko mooy man mii di wax ak yow dama nettali benn xadis jëlee ko ci sama sëriñ Muhammad yow mii di ma seetaan nga ñëw jël même xadis boobu nettali même xadis bi moo xam dafa dëppook sama xadis bi lafzan wala maanan nga jëlee ko ci même sëriñ bi ma ko jëlee même Muhammad mu ma jëlee ñun ñaar ñoo bokk kon fi ñu jëlee sëriñ bi ñu jëlee wala yow dangaa ñëw jëlee ci sëriñu sama sëriñ ba lu ko kawee jëm ci saxaaba ba boobaa loolu la ñuy tuddee almutaabaat dina gën a leer ci kanam tu am sila yi ñëwee almutaabaatu nag day séddale ko ci ñaari xaaj bu njëkk bi moom la ñuy tuddee almutaabaatu taamma mooy mutaabaa boo xam ne dafa mat mooy dëppoo gu mat sëkk ñaareel ba moom la ñuy tuddee almutaabaatu alqasira mooy dëppoo gu manki almutaabaatu taamma mooy an yarwi raawin axara nafsa maana alxadiisi an nafsi cheikhi raawi mooy raawi bi dafa nettali xadis bi mooy li ma leen waxoon kii dafa nettali xadis bi beneen raawi ñoo nettali même xadis bu waa ji nettali jëlee ko ci même sëriñ bu waa ji jëlee kon ñoom ñaar ñoo bokk xadis yi nettali bokk sëriñ biñ ko jëlee benn nag seen xadis yi dëppoo yi moo xam dañoo dëppoo ci lafz kese te biñ dëppoo ci lafz moom dëppoo nañ ci ñaar yëpp mooy dëppoo nañ ci lafz ak maana ndax fi ñu dëppoo ci lafz rek xamal ne maana moom duggaale na wala nag ñi dëppoo ci maana kese comme tey kenn nettali xadis be ne fa akmilu salasina kii ñëw nettali ko ne fa aqdiru salasina xam nga boo xoolee dëppoo nañ ci maana ndax liñ wax yëpp benn maana la wala kii ñëw ne fa akmilu la iddata salasina loolu yëpp boo xoolee comme benn maana la kon am na dëppoo gi ñu dëppoo ci maana te ñoo bokk même sëriñ biñ ko jëlee kon loolu la ñuy wax almutaabaatu taamma ñoo bokk maana xadis biñ nettali bokk sëriñ biñ ko jëlee yaakaar naa boobu leer na ñaareel ba mooy almutaabaatu alqasira mooy an yarwi raawin axara nafsa maana alxadiisi an cheikhi aw man fawqahu xatta alwusuli ila saxaabi mooy kii dafa ñëw nettali xadis keneen ñëw nettali même xadis bu mu nettali ñi bokk benn maana seen ñaari xadis yi waaye nag kii jëreewut ci sëriñu kii waaye ci sëriñu kii la jëlee mooy dafa jëlee ci ku ko kawe moo xam dafa jëlee ci sëriñam wala mu jëlee ci keneen ku kawe sëriñam wala sax mu jëlee sa saxaaba ba mu yegg ci saxaaba bi la loolu la ñuy tuddee almutaabaatu alqasira kon bu ngeen xoolee ñaari xaaj yi yëpp mu ngi ci biir taarif biñ leen taarifal ne suñu waxee almutaabaatu istilahan mooy muwaafaqatu raawiyan axara fi riwaayatihi an cheikhihi kon loolu moom moo nekk almutaabaatu tamma xaaji ñaareel bi nag aw man fawqahu maa al ittihaadi fi saxaabi moom moo dugal almutaabaatu alqasira kon ñaari mutaabaa yëpp ñu ngi ci biir taarif soo déggee taarif bi mooy bu njëkk bi ñaari raawi yi ñoo bokk même xadis biñ nettali maanaa bokk même sëriñ biñ jëlee te càllale gi ci benn saxaabi yu la jeexee ñoo bokk lépp ñaareel ba mooy ñoo bokk même xadis biñ nettali ci maanaa waaye nag bokkuñ sëriñ biñ jëlee kii ci sëriñ bii la jëlee kee ñëw jëlee ci sëriñam wala mu jëlee ci sëriñam ba mu yegg ci saxaaba bi léegi ana i'tibaar fii i'tibaar bi lan mooy i'tibaar bi mooy gannaaw benn fekkee benn xadis bi kii nettali ko ci sëriñam gëstu góog ñuy def ba mën a gis beneen xadis bee xam ne moom ak kii ñoo bokk benn sëriñ biñ jëlee wala dafa jëlee ci sëriñam gëstu góog moom ci boppam loolu mooy al i'tibaar ñu jox la misaal comme xadisu imaamu Shafii bi xam ne imaamu Shafii mu ngi ko jëlee ci imam Malik jëlee ko ci Abdullah ibn Dinar jëlee ko ci ibnu Omar mooy Abdullah ibn Omar mi ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ash-shahru 29 fala tasuumu xatta tarawu al-hilaala wala tuftiru xatta tarawhu fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30 léegi xadis bi imaamu Shafii jëlee ko ci imam Malik imaamu Shafii daf ci wéet ci sifa bi mu andee ko fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata 30 moom fa akmilul iddata 30 la wax te am na ñeneen ñu ko riwaaya ci imam Malik yeneen taalibi imam Malik yu bari ñoom ñu ngi ko jëlee ci imam Malik wax ne fa in ghumma alaykum faqduru lahu kon léegi da ngay xam ne imam ash-Shafi'i mi xadisam bi daf ci wét amma ñee moom
mbooloo leen kon nag léegi sooy attee si xel rek yow soo yàkkamtee looy wax mooy da ngay wax ne imaamu Shafii kon xadisam bi da ngay wax ne xadis bi dafa am daaf mooy daif la ndax dafa am shaad mooy dafa uteeg ñoo xam ne ñoo ko gën a lënk ndax mbooloo diñ jël kenn di ko teg ci kaw mbooloo ñu nettali xadis bi mbooloo taalibe imam Malik leen ñoom ñëpp nettalee ko fa in ghumma alaykum faqduru lahu mennam imaamu Shafii moom moo ko nettalee fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata 30 léegi gannaaw benn gisee lii nag ñu ne ak imaamu Shafii yi no mel du wax loo xam ne waxuwut léegi nag foofu lay i'tibaar di ñëwee taxaw mooy ñi gëstu ji tam xooli ndax am na keneen ku ko nettali comme nu ko imaamu Shafii yi nettale jëlee ko ci imam Malik wala mu jëlee ko ci sëriñu imam Malik ben defee i'tibaar gëstu ba gis ne xam nga imaamu Shafii yi mi ngi jëlee ci imam Malik mu jëlee ci Abdullah ibn Dinar jëlee ci Abdullah ibn Omar jëlee ci yonent ne fa akmilul iddata 30 ben defee i'tibaar nag gis al-Qa'nabi moom tamit nettali ko jëlee ko ci imam Malik moom jëlee ko ci Abdullah ibn Dinar jëlee ko ci Abdullah ibn Omar jëlee ko ci yonentu moom tamit ci même nu ko imaamu Shafii yi nettale fa akmilul iddata 30 kon nag al-Qa'nabi mi dañuy wax ne mutaabi'un li Shafii ndax dafa ñëw di dëppoog moom te dëppoogu day gën a dëkkëral xadis imaamu Shafii yi da koy gën a yëkkati darajaam da koy gën a may ak wér ndax ñoo bokk même xadis biñ nettali bokk même sëriñ biñ ko jëlee te seen càllale gi noonu la woyee ba bokk même saxaaba bokk niñ ko nettalee tamit lafzan wa maanan kon lii mooy al mutaabaatu taama léegi fekkee ne dafa am beneen yoon boo xam ne kii dafa ñëw jëlee ci sëriñu Shafii yi mi comme misaal bi ñu ne Ayyub moo jëlee ci Abdullah ibn Dinar jëlee ci Abdullah ibn Omar jëlee ci yonent mi ne fa akmilul iddata 30 kon lii nii day dugg ci al mutaabaatu al qasira ndax lan Ayyub mi dafa ñëw nettali même xadis bu imaamu Shafii yi nettali ñoo bokk même xadis bokk même càllala bokk saxaabi bokk niñ ko nettalee lafzan wa maanan waaye nag bokkuñ sëriñ biñ jëlee ndax Ayyub dafa jëlee ci sëriñu Shafii yi mi ngi jëlee ci Malik mi ngi jëlee ci ibnu Dinar Ayyub ñëw romb Malik moom jëlee ci ibnu Dinar kon dafa jëlee ci sëriñu Shafii yi kon boobaa lii day génn ci mutaabaat taam ñëw ci al mutaabaatu al qasira ba léegi fekkoon ne dafa am ñaari càllala tamit yoo xam ne ni bokkuñ sax waaye dañoo jeexee ci benn saxaabi te bokkuñ lafz waaye dëppoo neen maanaa tamit day dugg ci mutaabaa al qasira comme misaal nga ne Muhammad ibn Zayd Asim mi ngi jëlee ci Muhammad ibn Zayd mi jëlee ci ibnu Omar Abdullah ibn Omar jëlee ci yonentu ne fa akmilu 30 loolu rek la fa akmilu 30 am xadis bi beneen yoon keneen ku ñëw nettaliyaat ko mooy Ubaydullah ibn Omar nettali ko moom jëlee ko ci Naafi moom tamit jëlee ko ci ibnu Omar mi jëlee ko ci yonentu ne fa aqdiru 30 kon boo xoolee xadis yëpp ci benn saxaabi yi la jeexee waaye nag seen maana tamit yëpp benn la dëppoo wuñ ci lafz waaye dëppoo nañ ci maana waaye boo xoolee ñaari raawi yi bokkuñ sëriñ biñ jëlee waaye nag seen xadis yëpp fuñ jeexee ci benn saxaabi la lii tamit day dugg ci mutaabaatu al qasira yi ci dugg moom moo gën a yaatu al mutaabaatu at taama sifur leen dina gën a leer xam naa biñ ñëwee ci ash-shahid moom tamit danañ xaw a niroo waaye danañ leeral ñoom ñaar lan mooy seen tàqale ci dara ñeel bi ba ngeen ràññee ko ash-shahidu lughatan suñ ko waxee ismu fa'il la ci shahida ngi jógee ci shahida yashhadu shahidun suñu waxee ash-shahidu istilaahan mooy al-hadithul mushabihu li ghayrihi fi lafzihi aw maanaahu maa al-ixtilaafi fi saxaabi mooy xadis boo xam ne dafa niroog beneen xadis raawi bi dafa ñëw nettali xadis beneen raawi bi ñëw nettali xadis bi ñaari xadis yi niroo torop dañoo niroo ci lafz wala ci maana waaye nag bokkuñ saxaabi biñ ko jëlee kii mi ngi jëlee ci Abdullah ibn Omar kii mi ngi jëlee ci Abu Hurayra mooy boo leen toppee bokkuñ saxaabi biñ jugee lu tax ñu koy tuddee shahid ndax benn bi bu ñëwee dafay seede bi daf koy gën a dëgëral ngi mel ni comme ça ni nit ku amoon problème benn lay àtte nga am ay seede ñëw taxaw dëggal nga boobaa loolu dalay gën a dëgëral
day tax ñi bàyyi la noonu lay def ci xadis nag xadis boo xam ne kenn daf ci wéet ba nga xam ne ni xaw nañ ci am sikk sàkk su amee shahid boobu day gën a dëgëral xadis bi gën a wéral xadis gën a yëkkati darajaam jox naa la misaal nee naa comme nga mel ni saxaabi bi wala raawi bii lay wax nettali xadis léegi ñi gëstu daf i'tibaar gëstu ba gisaat ne am na beneen raawi bu ko nettali ñaari xadis yi ñoo dëppoo ci maana ñoo dëppoo ci lafz wala ñu dëppoo ci maana waaye nag biñ ko toppee ba mu jeex bokkuñ benn saxaabi bu mu jugee bii mi ngi jeexee ci Abu Hurayra bii mi ngi jeexee ci Abdullah ibn Omar comme misaal xadis bi Muhammad ibn Hunayn dafa jëlee ci Abdullah ibn Abbas jëlee ci yonentu ne fa akmilul iddata thalathina léegi Muhammad ibn Zayyad mi nettali ko moom jëlee ko ci Abu Hurayra jëlee ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam yonent ne fa akmilu iddata Sha'bana 30 kon boo xoolee ñaari xadis yi raawi bi ak raawi bi ñoom ñaar ñu nettali xadis yi seen xadis yi bokkuñ ci saxaabi yi jóge bu njëkk bi mi ngi jóge ci Abdullah ibn Abbas ñaareel mi ngi jóge ci Abu Hurayra boo xoolee seen lafz yi bokkuñ waaye seen maana yi benn la ñoo dëppoo ci maana kon lii lañuy wax shahid benn xadis bi day ñëw di seede bee di ko gën a dëgëral ku nekk xam na ne ñaari wax yu jóge ci benn wax bu jóge ci ñaari nit ñu bokkul nga wax jooju day gën a dëgër ñaari nit ñëw nettali ko ñam ñaar ñooñ bokkuñ fiñ ko jëlee day gën a dëgëral mbir mi kon shahid moom lii kese la lii mooy ash-shahid ñi ñëw tëj jeexalee ci alfarqu bayna al mutaabaati wa shahid mu am ñetti wax bu njëkk bi dañoo wax ne al ishtiraaku fi riwaayati ma al ittihaadi saxaabi loolu lañuy tuddee al mutaabaat mooy ñaari raawi yi dañoo dëppoo ci benn riwaaya bokk même saxaaba boo toppee ñoom ñaar yëpp seen càllala gi ci benn saxaaba la jeexee même saxaaba bi kon ñu ne loolu lañuy tuddee al mutaabaat moo xam nag seen dëppoo gi ñoom ñaar ci lafzan la wala maanan mu ci mëntu doon daal waaye ñoo bokk saxaaba bi mu jeexee rek ñu ne loolu dañ koy tuddee al mutaabaat al ishtiraaku fi riwaayati ma al ixtilaaf saxaabi loolu lañuy tuddee ash-shaahid mooy ñaari raawi yi dañoo dëppoo moo xam lafzan wala maanan waaye nag bokkuñ saxaaba bu seen càllale gi jeexee boo xoolee kii càllale mi ngi jeexee ci Abdullah ibn Abbas kii mi ngi jeexee ci Abu Hurayra kon boobaa ñu ne loolu lañuy tuddee shahid kon daal biñ jeexee ci benn saxaaba mooy ñoom ñaar ñëpp ci Abdullah ibn Abbas leen jeexee ñu ne loolu mooy almutaaba wala ñoom ñaar bokkuñ ci kiñ jeexee kii mi ngi jeexee ci Abdullah ibn Umar kii jeexee ci Abu Hurayra ñu ne loolu mooy shahid wax bu njëkk waxu ñaareel bi nga xam ne moom la muzakkira bi indi mooy fekkee dañoo dëppoo mooy al ittifaq fi lafz fekkee dañoo dëppoo ci baat donte ne bokkuñ saxaaba yi biñ jugee sax waaye dëppoo nañ ci baat ñu ne nañ loolu mooy al mutaabaat biñ dëppoo ci maanaa nag donte ne bokkuñ saxaaba yi biñ jugee tamit ñoo ko bokkam bokkuñ ko ñu ne boobaa ñu tuddee ko shahid yi daal seen wax bi kon mooy suñ dëppoo ci lafz rek ak nu mëntu demee loolu dañ koy tuddee al mutaabaa suñ dëppoo ci maanaa ñu tuddee ko shahid am ñeneen ñu des nag mooy ñetteel kuréel bi ñooñ moom diñ ñuy tàqale sax ndax dañuy wax ne ñu ne mutaabaa bu la neexee mën nga wax shahid su la neexee shahid tamit mën nga wax mutaabaa ñoom daal bu leen neexee ñu ooyee lii mutaabaa shahid bu leen neexee ñu ooyee shahid ak mutaabaa ndax nee nañ amuñ ay tàqale moo xam ne nii moo leen di tàqale li ma lay bàyyiloo xel nag mooy dangay xam ne shahid ak mutaabaa yëpp ñoom ñaar seen njëriñ bokk na ci ndax mën nay dëgëral xadis bi nga xam ne dafa nekkoon daif mu jëlee ko ci daif googu yóbbu ko ci xasanun li daatihi te xadis bi ñuy def mutaabaa tamit léeg-léeg mën nay nekk saxiix mën nay nekk xasan mën nay nekk daif mën nay nekk sax mën nay am sax shadiidu daaf yooyu yëpp mën na ci nekk daal yooyu moom dafa am yeneen atte yi nga koy atte yoo xam ne yooyu jàng ci ilmu mustalah nooy xamee xadis saxiix xasan saxiixun li daatihi saxiixun li gayrihi xasanun li daatihi xasanun li gayrihi daif ak li ci ajoog yooyu kon daal ci tënk al i'tibaar mooy gëstu gi ngay gëstu ba mën a yegg ci xam ne xadis bi dafa am mutaabaa wala dafa am shahid loolu mooy al i'tibaar amma shahid ak mutaabaa ñam ñaan nag dañoo niroo trop daanaka taqale yi ñu am yu xaw a sew la kon foofu la ñuy jeexalee leçon bi ñu ngi leen di jox dig dajee ci beneen leçon incha allah di sàkku ci ñi nga xam ne abonné guñ ci seen bi ñu abonné te ngeen like vidéo yi da ngeen di seetaan rek waaye du ngeen like te leen like vidéo yi te wax seen soxla ci commentaire yi di partager vidéo yi tamit pour ñi mën ci njëriñ li gën a yaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.